Assalamualaikum guys yi ñuy béggewaat ñëpp di ziar bu baax di jaajëfal gars yi seetaan suñu seen Omzo TV officiel di si kontaan si gars yi baax a baax ñëwaat yéen si beneen paramètre rek wan leen benn application boo ko téléchargé da ngay def sa clavier boo bindee nu la neex mën nga kaa def mu mel noonu sa bind quoi léegi dañuy ñëw dugg si Play Store bi ñu wan leen application bi dañuy dugg Play Store ñu def si barre de recherche bi application mi ngi tudd StyliszText bi bind ko StyliszText voilà StyliszText ñu recherche voilà moo nekk nii si kaw. Assalamualaikum gars yi ñuy béggewaat ñëpp di ziar bu baax di jaajëfal gars yi seetaan suñu seen Omzo TV officiel di si kontaan si gars yi baax a baax ñëwaat yéen si beneen paramètre rek wan leen benn application boo ko téléchargé da ngay def sa clavier boo bindee nu la neex mën nga kaa def mu mel noonu sa bind quoi léegi dañuy ñëw dugg si Play Store bi ñu wan leen application bi dañuy dugg Play Store ñu def si barre de recherche bi application mi ngi tudd StyliszText bi bind ko voilà StyliszText ñu recherche voilà moo nekk nii si kaw ñu dugg ñu installé voilà ñu xaar ma installé wu booy téléchargé bu la neexee mën ngaa xoolal application bi boo ko téléchargé naka lay mel sa clavier du ko xool voilà installé nii lay mel sa clavier noo bëgg bind mu mel ko rek noonu la koy mel quoi boo ko installé génn xool ba am voilà mi ngi installé wu ñu xaar ñu wàcc. voilà mu installé wu ñu xaar ma installé wu wàcc si téléphone bi xaar ma installé wu di ñëw génn xool bàyyi mu téléphone bi détecté ko mu installé wu boppam déplacé wu si téléphone bi boo ko téléchargé day déplacé wu ñëw si application yi waaw téléphone bi mu déplacé wu installé voilà installé nañ ko suñu téléphone léegi nag dañuy ñëw dugg si application bi wan leen nag nga koy installé léegi suñu duggee si application bi ñu xaar mu chargé wu ñëw voilà ñëw na ñëwee nag fii mu la flèche bi ngay cliquer waat voilà cliquer waat fii moom ok ngay bës ba bësee ok fii mu lay defal kii bi nii nga ok ko moom fépp foo war a bës rek dana kaw na après nga ok waat fii ok waat encore nga ok waat fii si mu la defal kii application bi logo application bi nga dugg si boo si duggee fii nii fii rek ngay paramètre quoi nga coché fii boo coché xaar mu ñëw en plus dalay andi si accessibilité bi quoi bu fi andi nga dugg si application bi duggee si application xaar mu ñëw en plus léegi fii day kose wu quoi boo kosee foofu fii day kose wu ba defee nga génn dugg si suñu WhatsApp duggee suñu WhatsApp xool nga envoyé message du dugg fay message on envoyé ki message bonjour automatiquement rek application bi day affiché fii quoi si kaw
mais man na fay bañ yàgg tamit boo bind yàgg wala dara mais day ñëwaat après man na fay bañ yàgg après day def gis nga boo bindaatee bonjour day ñëw après nga laal si application bi boo si laalee automatiquement da lay indi lii quoi après nga xool yow lan nga bëgg envoyé quoi la neexee bonjour xam envoyé bonjour boo bësee application mel na la fi la neexee gis nga bonjour te la koy defal bind buy en robotique bu la neexee nga def ko bind bu saw lu la neex daal yow yaay xool ban bind nga bëgg mu mel ko quoi nga def ko noonu ban façon bind nga bëgg mu mel ko quoi nga bind ko noonu même chiffre bu la neexee tamit numéro c'est bind numéro bind rek yaa chiffre même chiffre rek bind ba bind chiffre nga bësaat ci application bi automatiquement dala ko indi gis nga bu la neexee noo bëggu mel ko ci chiffre da koy mel quoi noo bëggu mel ko rek te maa di ko may jaajëf sama gars yi kontaan si abonné yaa di jaajëfal gars yi seetaan suñu chaîne Omzo TV